Salam alaikum, salam alaikum. Merci beaucoup tous et à tous. Salam alaikum, Boki Ngor, salam alaikum, Boki Sénégal, salam alaikum, Boki Adina. C'est une émission lambouti. Waye nak rawatina lambou ngey xox mom lañuy waxtane parce que concept bobu mom la ñëkke fan yépp di ci waxtan. Waxtan yu am solo di jeng gis tay mo am urgence dal di dem fi nga xamantene moy mbour war fa amal émission gis ngeen bu baaxa baax tay di jeng gis absenté tay ñu dalal Saliou Diola le grand champion ñu wara waxtane lambou ngey xox waye ñi doon xaar tamit ku melni Touba Kouté le grand champion di ko nuyu bu baaxa baax mu nekk ci waccay combat am gis ngeen ni motax tay mo absenté ci émission parce que dafa wara beuré mo am combat bo xamanteni ni mu ko wara amal feulé ci mbour mok boy mbour la boy mbour voilà way nak ak ci lu meunti doon ñun chaque jour dañuy wax rek bo démé bu mbour lañu émission do ci ñew man nga téla wote ni ah amna empêchement bu ko défé invité yi jottu ñew dinañ mëna démarrer émission waye man dara nan dédé nekul empêchement dafa daw parce que fi moy grand rendez-vous li ko fi doon xaar lu saf sap la parce que ñeex wax yëngatu won na fan yi ciolu bari na ñen ci ay nitam dem di attaquer sama élément yi nga xamantene ñoo nekk di liggéey ci bir yaadi kon tv yaakaar na ni métier bo ne bo bañé ko le critiquer yaay xala sonu fi la lepp di léré fi lañu waxtané yépp kon tay dañuy dalal le grand champion ki nga xamantene kenn dopp leen ko présenter mu ngi tuddu sawmalé le grand champion salam alaykum ni la dal ci bir yaadi kon tv alaykum salam djibi ma lay jaar da ma dal di nuyu wa campement yépp di content ci ñom di nuyu sama fans club Sow Mali surtout ñom la jittal ci nuyo bi dama sante yalla ba pare julli ci yonent bi sante sama ñaari waju dama ci tek sama fans club ma ngi leen di ziar di leen magal di leen bege di nuyu ngeko xiyep yeb suma limere djum nuyu aduna kep kuy bege Sow Mali rek ma lay ziar di la magal di la nuyu Waaw certains spectateurs site yaadi continue gis ngeen bu baakha baax le grand champion bi mu nuyo paré mu doon lo xamantene tay leppay neex Saliou ken dok ñun ko présenter mu doon ki xamantene tok na lamb Sénégal waye tok na lamb Diéxor marqué fi empreinte mo doon mbeur bi nga xamantene dafa am claquette ci digi geew du beure mu ko ngay tit parce que day rassurer ay supporters tay mu gis mo am ay fans club mu gis yenen yenen Saliou tay nak waxtan bi mën na baña yomb parce que jappal Saliou bañ Saliou Saliou lan duñu mëna rencontrer ci chef de l'état daw la nga fa def lepp wa chef de l'état daw dañ ko préparer rek ak samay mbokk ñu démalon Dakar Dakar ñu jël séñu fi bir kamma man ak sélé makoy nuyu bu baax ko nga xamné moy suñu tédd lycée champion d'Afrique boy sen man ko grand champion diko nuyu baax baax man koy nuyu bu baax fair play nit ku fair play nit ku nango dekk ay critique yalla yalla guddal fa di ci tek Touba Kouté le grand champion ken du mom Bour Salou di ci tek Petit Sélé di ci tek Mbin Assou Fariga Junior xama di bégué itam sama guys sama entourage mafia ni mafia bi Ibou Fay Diamou Ndaw Papa Saw ah Idi Diokh di bégué ñepp dal di len magal ñoñu dal la andalon daw ci drapeau chef de l'état bele amon ndar ñu yobuma ma dem woné fa sama bop woné né man ni doom petit cote la té bima démé itam ci fulak fayda la ko tek ba jël ko indi ko wangé ko waaw ci nonu dal la doxé won daw and sama mbokk liggéey ba dem jëliko indi ko waaw mais ñu gis chef de l'état bi daw nga toj ko Saliou le grand champion ñu gis sa dugg ci chef de l'état daw mu neex trop mais ñu gis ren chef de l'état Ambour naka nga bëré chef de l'état Ambour wa chef de l'état bi ñun biñuy wo ties raison ties biñuy wo di wuy nuyu grand alphali nuyu aussi ku ci melni pythagore waaw ali gay course ali gay malik ah di nuyu mansour wa ñom ñep ma len di nuyu parce que ñom tamit ñoñu gungé waaw drapeau biñ may wo drapeau c'est l'état amon na blessure mais dem na sama jom ak sama fula sama fayda woné ko sama bop marqué wat fa benen parce que lolu moy yobou mbeur ci karam te chaque fois man suma demé rek fo jaar man mom sama print dama koy tek do koy woné ginaaw waaw fumu dem moné mom day marquer empreinte am lolu ñu bari sétlu nañ ko mais Saliou ren ñu gis aussi chef de l'état ba gaay gisatu ñu Saliou bu ñu gisoon Saliou parce que Saliou fo mëna toll avant Saliou arène nationale dang ko toj lolu xamna di gën ci ñëw tuti ci arène nationale mais di ñu gis daw chef de l'état da nga fa joxe bakkan tek fa jéxal def résultat do ñu gis de mbour ñu bari nenañu Saliou ñewul ak forme Saliou paréwul forcé chef de l'état loolu ñu ci wax
wa lolu mom man ta ñak ci mbeur parce que mbeur bu ci nek rek dafa am dynamique bo xone bo fa tolo non bo fa tolo man nga may empêchement mais manula té competir donte sama sorti ren yima sorti yeb gis nga ni ma sorti ni ma génné mais ci digënté bi dama ci am blessure après wéru koor yeb danaka entraînement dama tok di nopolu ba blessure bi tané yam ak ñu may wo manit ma jog dem ak sama jomo sama fula sama fayda lool la fa yobbu mais pas tellement que né tay ji ni yobbuñ fa forme la nga nga blessé wala lan la wa c'est de temps dama blessé mais sa lu tax yeen sa bu ngeen djéko ngeen indi blessé té bu ngeen dem ci lamb ja kenn du dégg blessé wa parce que xam nga tay ji ni gis nga mbeur bu blessé buy dem lamb da koy neub mais bu démé ba ci diggu gëw blessé bi da fay feñ yow mi sétane di nga xam ni ci indi wul forme tay est ce que lolu dëgg ni daanu rek am ben slogan bi yow dañ koy jëmele ci non na la wax ben affaire nak ci mbeuru campement moy lan mburukama amul kenn ko xamanteni dina daanu ñew di indi lay man gisuma ko ci mburukama parce que ñom ñep dañu am jom dañu am fulu am fayda mais am nañuy lay am nañuy lay parce que ku melni Touba Couture mënuma ko xobar ñu daan ko chef de l'état ñaari jël yo xamantene Sénégal jëp ñu koy joy ba lay noppé guñu mu ñu waat tamit fi nga xamantene moy campement Ngexox tay mu daanu fa jël bi nga xamantene ba tay ji mom la Ngexox di joy ta noppé guñu te bu ñu paré dañu né dafa blessé ñi né nañu carrément avant jour ba daf ci blessé mu forcé bëre tay est ce que ñu mën nañu gëm blessé yi bëri yo nonu tay mburu campement di joy lolu mo nekk xam nga bour borom jom la dañu and ma mom drapeau chef de l'état bi ñu nekk regroupement bour mu ngi am blessé yen nek regroupement chef de l'état barke serigne touba yalla rek moma tax di wax biñu ne regroupement mom mu ngi ak blessé jono manako li dé bu yebo nga tel té djok munema dama koy nopal ni téwuma béré bimu démé drapeau chef de l'état blessé nafa bo setlo mok mok général malika bimu ñaké dafa talal loxom général malika né ko mayma loxom djok xawma deuxième combat waaw sétane ngeen ko xamou sétane sétane deuxième bi bi mu defé action mom blessé na fofu mais xam nga nit ko am jom amna lo xamanteni du ko ngorom du ko may mom muy delu ginaaw parce que dafa am ñukoy top jël man da ñak ci mbeur doomu adam bu nekk buy tak ngemb mëno bañ jël mais nak da ci am ño xamanteni bo daano rek ñom lañ la nga doon daan do ñukoy gis la nga daano lool lañuy gis te bour manam mom dafa bëri supporter tellement que ben erreur bu ndaw bu ko defé rek yatt bi day dal ci kaw té mo xamna né peut-être xam na lamb fi ak ay at ci kanam mo moko té ci loxom ñi mi ko waxon do ñep gis nañ ñoo ñu ngi gën def résultat ren ñu ko duñu ko don xaar gisatu guñu gisaguñu mu def résultat parce que ay gënam ay sortam bëré wul motax lolu gisago len ko ay sortam bëri wul comme ñoo ñu ni ñi gënné té tay mom bu gënné comme ñoo ñu ni ñu doon gënné lim leen wax da ci tek loxom tek ci tankam mais est-ce que jëmté war na mëna daan Touba bi rek ah bien sûr pourquoi parce que jamteri mbeur la mais mbeur la mais fu toll ni bo de wax fu toll ni Touba Couture rom na plateforme bob rom na fofu quoi jamteri yene ngi setane vidéo bi muy danselé Touba ñeu diko dan setane ngeen vidéo wala setano len man la lena lolu ane bi ñu genni la saison bi la wa bi genni Touba tout mu dam loxom bi ci action bob non kon jamteri bu ko fekke fi dan ko dafa wara mëna nek mbeur muy beure yaay daanu de war ñom ci ben takusan mom la wa campement di bind tous les jours nan lolu yoon moy banaka ñaari jël banaka parce que nenañu ci commentaire yi bimu ko ñëkke daan dafa def 4 at bobu dafa daanu mais tay ji lu mu nek mbeuru dekk bi motax gaay yi indi wat ko jëntéri jappat doli wat mais xana gisoo loxo Touba bi nek ci kaw ngemb li man tam 4 at fofu d'accord dañu and mbotendo jargandalu and rep d'accord ñu indi wat len fofu amul 4 at d'accord ñu ñëwaat d'accord ah blessure bobu non motax bo am lolou non ci Touba mais Touba tullu koy tak ngemb fi ni man na la japp defal la ci ay seconde yi new mom Touba ci bu ñek wala ba legi man xamna lolou ci mom d'accord di jajeufal Touba Couture bu baakha ba mu jëm ci combat bi nga xamantene daf nañ le 2 la bon suma bëggu te joom le 2 stade Caroline Fayla wala soit mu nekk stade bi nekk ci bir mbou ak ci lu mënti doon legi inshallah di ngeen jot rendez-vous bi kañ lay doon ak fan lay amé waye buñu resté ci Touba Couture ba légui Salim Sobali lan motax gaay nénañu sa digënté ak ngay gënne avant chef de l'état digna Dakar da ngay béré da ngay daw petit code parce que ñi nénañu lu ci ëpp Sobali day bañ ay ciow lamb ci biir campement wala da koy bañ ak kérok lan mo téré Mbappatu Alpha li 1,500,000 ñu té ko digi ngeen xox Salim daw comme lu gaay wax non man duma daw no def
man may seul mbeur bi nga xamanteni bayina lamb 6 ans nek ci jafé jafé té minde xam ko bir campement juromi atak ben waaw ma nek ko fi jamm geul amay blessure yo xamanteni nit xam ko ci man makoy doxal diko soxale ba tané génné sama bop dem Dakar tok entraîné ba ñu yégaat sama bop dokoy retourner wat ñew ngeko commencé wat béré dabaat ñi nga xamanteni bayi won nañ ma fi man dabaat len ba rombu len man may seul mbeur bi ko def bir ngeko bima ñëwé ñi nga xamanteni dama leena fekkon ñu rawma dama leena dab ñi nga xamanteni dama leena fekk ñu nekk ci yoon bi dama ñëw tamit rombu len def sama légui loolu nonu ma téyé ko sama xol motax man lepp lu may gëni di dem béré ji damay paré ba paré dogay gëni dem béré ji pour lan ngay paré chef de l'état téw mëno paré ay ngeexo mëno paré petit course non ngeexo ma ngi paré sax mais chaque fois man dama nan manam tomber mo waral ay jaf quoi mais ci lolu man tane mono tomber mbapat bi kéro terrain central seigne modou ñang di ko nuy baba numéro 2 mu organiser ci suñu somali béré ñu né détte way Alpha Lee le grand promoteur borom tawfik production ci nga fele tek 1 500 000 gi ci so est-ce que tay yeb bi dula xawon dal tuti ci daw bi gay wax non yeb bi luma dal man duma daw lamb man nekuma ñaan mbapat digi campement ngeexo parce que lolu daf may da am fu may fek xam man may doga jëge drapeau chef de l'état bima ñëwé presse dama doon wañi poids wañi na lu tolo 6 kg sama yaram il faut man noppolu récupérer bu baax man ko ma tay wat sama compétiteur parce que manuma jëgé drapeau chef de l'état wañi 6 kg ñëw wara noppolu ba jotta sama forme dogo jog bëri ji may ñëw di assoné sama carrière ci lo xamanteni man nga fa jëlé blessure bo xamanteni man la indi galam sa lu toll ni ba patu campement ngeen 1 500 000 tuddé ko Amdi Mustapha wa mais nga né fatiquement nga ñam monté ngandembu bëre campement ngi xoo jaayante lool nga ñak ko jël té am jamm mo gën nga jël ko ñak jamm loolo tax bëre wu d'accord ma lool de gaay yeen nak yeena xam lan ngeen bind ci commandant kay ni Saliou dafa daw wala Saliou dawul parce que nga joggé chef de l'état déjà daw nga defa lu reuy waaw reen nga ñew defo lu reuy waaw souraal wañi quoi xaaral duñ ko xébal parce que champion la tay doon na ki nga xamantene say bu gaay yaakaare ni bayila tay la gëna am job tay la gëna am fulu tay la gëna am engagement ak détermination mako xol say bu tay bi gënë ñep xamna gën na té bu mu gënë chef de l'état bi dëgg xamna ñi gën na ndax woné na job fula fayda ba ni muy daano té Saliou sa suné dé dëgg dalé da ñu ko xamantene say bu bëré bi nga xamné borom job sëgëna waye bu daano tam da nga xamné borom job dëgg daano la té Saliou bu ngeen dañu waxtaan rek té yalla dëgg rek la bëgg bismillah da nga daw ka ba ba wallahi daw yaari mbapat campement ngeexo toyo sa ngeem da nga daw mbapat bu ñëkk bi combat yi doon nomé man lañ ci ñëk nomé bi waji démé ba ci biir xamné combat yi man ta taxaw ci lañ woté né mbapat lañuy def mu fekk ma aussi bobu ma ngi nekk ci blessure lamb seigne tian la blessé nag yi ñu tégon fofu la blessé nag yi ñu tégon ané bele ané prochain man mako jëlul ané bi ñëw ma wajal ko ba dem ma blessé fa kérok sama auto ma ko jël sé ba ni may wax ak yow ni yalla xamna ne maangi wër maangi faju yalla xamna ne ci lini ñaalay faju chef de l'état nga wër wallahi ba pat campement nga febar non xolal bo xolé sama ngiam ba xolal demi mala bo sétane chef de l'état bo xolé sama ngiam sétane vidéo yi bu baax bo xolé sama soufu poj bi fi électro lañ ko door jour bobu non gaay dañ mané do bëré mané len damay bëré ñu ne ma non mano beure sa tank man len outal len ma electro ñu outal ma electro ma bang sama poj nonu mako bandel non la beure ba pare bo setané video yi di nga gis electro fi mu jaar fi yaay deg gis nga kamma bima fi dalé beure ak légui lamb kamma musta taxaw ma ñew né duma beure mais nak lamb bo dé beure na la fekk nga paré parce que yebuma sama supporter yeb go xamanteni man né ci blessure ba pare ñew sama bir dekk à domicile ma ñew nek fofu na damay tak ngeem di beure lolou duma ko def parce que la wata daan bu boba day ñew daan tan da nga classe Touba Côté non classe Touba Côté mo fi déclarer blessure force beure kon yow da nga bëgg Touba Côté dafa yépp wa campement ngi xor nañ ko tédé non ma ko Touba Côté dafa yépp wa campement parce que nan la mëna blesser force te say buñ ko daané ñu dégg dafa bless kon Touba Côté dafa yépp wa campement mag bour duñu ben lu tax bu ngeen kon yow da bour amna fulle amna fayda Saliou mom amul fulle amul fayda wala la non du non déméwul la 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 kon lolu parce que bour mëru quoi lolu la man mbeuru raw gadula tay ñun dinañ beure maximum do tolo 4 combat 5 combat do koy taxaw final bour dara bo qualo di nga beure 3 combat taxaw final bokul compétiteur bénn bo dina mel tay fofu la wara gëna yombé quoi parce que bour
détail bi day bëgg bari sax su ci blessé depuis chef de l'état ba fi am yeen mburu campement yeen def da ngay na mais la jogi ci lo xamane yeen da ngay na blessé ni wala que se passe mais sama mené né wone carrément dafa blessé kéro gisé fi amul na xanté lu way ba ngay dégg bu ñew ci yaa ko ci vie fi la lepp de léré kenn mën ta nax kenn seen combat yi seen biir dañ koy jël dugal ko ci min quartier mbeur bu taxaw campement mais amul kenn ko jappalé waxul lu am dama koy tambalé ci mbeur bi nga xam tay bo daw émission xam nga lu tax mu daw émission mbeur bu daw émission xam nga lu tax mu daw émission parce que dafa wax ay cadre yo xam tay dañ ko do léral ndax mom mo taxaw ni campement kenn du ko jappalé mo taxaw wax ko gaay yépp yobu vaar tay la wara na lér mom ay nit mo daw attaquer ay nit bir campement bi xox tay la ñepp wara na lér grand rendez-vous plateau bi gëna mag ci Sénégal yorul TFM yorul Sen TV mais lui émission bi ko deful dara bo fi taxaw ndanan la motax ba dalal ko benen ndanan dawina parce que lu ko fi don xaar la lo gis lu melni safara parce que yonent bi salut le grand champion mu nek ndanan nek diñ fils da ngay xox marque empruntum ci lamb nek jambar ba nga dalé beure ba legi beure jexu te say bo beure ñep sa xol sedd salut comme tay ji ni par exemple lan moy projet ak kan moy sa adversaire ainsi ci arène bi wa ñun mom bari nañu adversaire ñun mom amuñu problème adversaire parce que tay ji ni soomali manam ñepp ko xam aduna yépp xam nañ ko parce que doona ma mbeur mo xamanteni dañuy nane koko moy kan ci ngay laacce bo tapé turam ci youtube bi ñu gënël la combat bi yépp ba mu dalé bëré ba légui kon koku kenn duko laacce ci amuñu problème adversaire comprendre tay ji ni licenceur bi moy tane ñun budé entraînement ñun ñu ngi ci parce que ñun amuñu lu dul ngeko heure buñu joggé doomi ngeko ñoy and ak ñun dem ñeneen ñëpp dañuy ñëw alliance donc ñun buñuy commencé fi lañuy commencé suñu dëkk fi lañuy commencé et fi dañ fi lañuy commencé dëbb ko ba mu noy nit do koy gënë di dem Dakar dugg ci all bi bëré ji dem ñëw yaa ngi dégg ñun daal liñu war moy que ne ñun entraînement ñu ngi ci ñun liñu war liñuy ñaan fi mu toll ni moy que ne ñun ay doom ngeekox lañ surtout ñi nekk ngeekox nañ ñëw dimbali ñu jappalé mais am na mbeur yo xamantene dootul yom pour ñu dimbali leen parce que luñu wax fokk ñu tuuk manam manam taxaw ne kenn jappale ma ngeexaw lolou fokk ñu tuuk non mais fokk ñu tuuk ko tay ngi ko tuuk ba wa mais non attends dafa am banki gis nga jiri dafa am lo xamanteni manam deg deg deug lay laaj nga la wone deg deg lay laaj parce que tay ñi ni Touba Kota ngeexox la am fi la judo fi la yaro Touba Kota limu am yep ngeexox fi la joge and ak mom ñep gis ko tay ji ni bu taxawé tay ji ni nénéne carrément doomu ngeexox dañ ko wara jappalé Touba limi wax mom ci bopam lako jëkke parce que waxul né doomu ngeexox duñ ko jappalé wa non la daay wacc ci vidéo bi nénéne non lañu wacc ci vidéo vidéo ha ñu dëru li dafa tank ma ñew mu né lén wa ngeexox buñ ko jappalé waxatu ñuko wa ngeexox jappalé ñuko non attends man DJ Papa Ndey genn na dem ci doomi adam bataay ñu japp ci combat Touba Kota leug bu lekkay olam nako gëremé coy wa mais lolu non kam mako ak vidéo bo kan mako gënni dama di ci réseaux sociaux wala soit xaar ko ci biir site ya di compte bi ñu tagal lako faar gënné vidéo yi jibi xam nga ben affaire moy lan mal Touba ño demalon raison ties ño bokk yandu man mom tok ni suñu vidéo def na gis nga ko ñañu jappalé fofu non kéro biñ togué dañoo def vidéo direct ñan nga leen jappalé monsieur le maire Pape Sonko Diouf Pape Sonko Diouf makoy nuyu bu baax ñun luñu am ñu ko ci gis kéro lam ñu yonne jot nañ ko fañu tok lañ tok gëreum ko sant ko bobu da ngay na forcer le vidéo parce que vidéo bi par exemple def ngeen ko ci goudi gi non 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 lo xala vidéo bi jour bi ngeen ko def publier wolen ko jour bob non non jour wolen ko publier man jour bob la bari essayé man mako def non yo ko ñu publier groupe ngeexo sport wa mais ñom lolu ba ci wolen duggal ngeexo sport pare ngeen koy dogu duggal non non si ma ngi ci groupe bi wa attends defal la vidéo bi jour biñ ko defé tak la ko gaay wacce ci groupe bi jour biñ ko defé jour biñu Moussa le maire jappalé jour bobu non fiñu tok lañu tok def vidéo bi ñu duggal ko ci groupe bi ñepp jot ci ak ñeneen ño xamné ñu ñuy jappalé té ñun gisunu ko liñ ci man moy kané ñu ñaanalé yalla la yalla fay ñun loolu lañu wax mais ñun néwuñu benn doomu ngeeko jappalé ñu amna ño xamné ñu ñuy jappalé mais amna ño xamné jappalé wuñu nekkul nak ñepp moñu mëna jappalé mais ñi ñu wara jappalé ñun buñu jappalé ñun doomu ngeeko dañuy avancer parce que gis nga na la xamal ñaar petit code bi fi ni li am ngeekox amul fenn ci petit code fi yeb boko don weur petit code bi bo duggé campement nga mëna dugg fekk fa mbeuru raw gadd bo xamanteni bu duggé ci poalu dan poalu yeb fekk fa mbeuru poalu sé bo xamné bu duggé ci poalu dan len fekk fi mbeuru poalu bo xamné bu duggé ci poalu jaaxalé fi amul catégorie bu mu amul bir ngeekox té lolu ngeekox dong mu la
nga ko xol dong la am wëreul sénégal ba mu daj mbeuru 66 kilo nga ko xol am moussa fay sow mali ño nek nga ko fi ni tay ji ni sénégal ba mu daj moussa fay sow mali ño fi nek seul poids laissé bo xamné raw gadu bo xamanteni nga ko xol manam sénégal yëm ñu koy ciow amatu fi yaay dem kon donc ñun li ñi man moy ñu ñi ñaanal ñu kan leena fonku ñi nga xamné ñu ñi jappalé ñu gal leena fonku ñun ñoo lañu mëna waxal té ñun kuñu faaléwul tamit dañuy ñaan yalla talo ko suñuy loxo ñoñu fexé ño faalé parce que doom adam boy ñaan tamit da ngay ñaan ñi nga xamné ni bëggu ñu sax nga fexé ñaan ñaan ba suñu borom may la ñom ñu bëgg bu boba sa yoon dina gëna yom ñun nga ko wax loolu lañ ci am ñoo né ko wo muuy la parce que am nga yar kon gaay mu ngo ko légui lan moy sa projet actuellement lan ngay terminer parce que ainsi ni kenn ku ne xam na lañ jotone dessé ci temps jeexna tay lan ngay tagato pour ñu daldi teunk débat bi dem ba benen wa limay tagato rek moy gëreem ñi nga xamanteni aussi dañ may jappalé tout temps ku ci melni Ibou Fay nit ku baax la Djibi dina la wax ben affaire bo xamné man masumako tok fen diko wax mais koko il faut ma wax ko muy lan Ibou Fay bi ma naré baye lamb galankor dam ma ci lamb ba ma may jafé jafé Ibou Fay moy seul personne bi nga xamné wax na ñew ba ci man néma sa xaaliss dafa na ci lamb deug la billahi wallahi tallah munema bo baye lamb di nga baye sa xaaliss ginaam deug la xamna li la manki dina la fa taxaw côté bobu non la ilaha illallah wallahi alazim raw ak idi jox la dara sambio idi kan du mom mom tamit mu bañ ba de neema do baye lamb fek ma ngi dundu do baye lamb dina ñew taxaw la jappale la jému ndaw jé sama xarit be ku bax la yaay ñu bax ñoy ay moroma yaay wax ñu bax wallahi ñun ñep ñoy and même catégorie bi la ay morom lañ yaay wax ñu xam lamb jé suma démé lamb bu sarax génné mom lañuy wo tak ko sarax nangam génné moy dem jëndiko deureum kenn du ci dugg mu ñoo ñoy jappale mbeur te bëggu ñoo fess ñu tuddu ni mo wax ay jambar papa saw dafa naane papa saw xam nga ko papa saw mom waxatuma ay waxam boko bañe walo sama kër lay defé dem ndax man papa saw kenn du mom ci min rew wallahi azim mom mi nga xamanteni day jaay yap fi bousé la moy dag ndaw lu bari saw mali fa nga ne manako maay bëre sanga mu ne ñew len li la sante moy entraîner lek bu sour nan do mande lenen di dess yep ñun dinañ ko ziar kon ñoñu fa ma sante len gërem len sama nari kenn du ñom adama fall machallah kenn du mom koku kenn la ci man di ziar sen wa kreb ak grand frère desa vito cham trajiter le trajiter de so bali borom ya teelu juroom jundi ak juroom ben temer jundi kenn du mom barke serigne touba koku talé ngok koku talé ngok man damay tok orange mo dem dima dal 24 sur 24 c'est vito badiane diko jaajeufal bokku yayi adana kenn du mom and bu sincère ngok itamit mu ngok ñoñu sama nit la ño xamanteni manam amul lenn luñuy xol ci man liñuy xol moy kané day la wara jappalé day lay jappalé deug la ñu ñak am dañuy ñew jappalé ma luy deug and bu sincère ba paré ngay wax ci man ñu tankam lula zéré ko bala ngay jëw bala ñu jëg fo ñu zéré ko seen bokk da dapan duma ci jot loolu lay jotté wax ci très bien ñoñu fa ma gëreem leen très bien di sant sama yaay bu baax ah suñu yaay wa parce que kenn la ci man ndaysan man mom li ñuy wax rek manam bo gisé sa man manuma di génné ci all bi di bëré ci di fa def une semaine sama yaay motax parce que man goru yaay la ndaysan man sama yaay manuma ko won ginaaw lu tollu une semaine te gisumako yaay ju baax machallah di sant sama papa aussi suñu papa di ñaanal sama papa sama wajur bu goru dafa génné aduna yalla ko yalla yeureum ala amin ala amin yalla ko suñu borom yeureum ñam fekk ñeko fekke bi ala amin ala amin ala amin ñana sam pap mon sek nga xamne ci ay loxam la yaro ala amin ma sha Allah ya di nuyu tamit wa guy lamb yeb ma sha Allah ma kër mam ma sha Allah danaka fala debité sama lepp fala ñoñu ma leen di nuyu di leen dégg ma sha Allah di contact di ñom trop ak sama ñi jaay sama famille ñu nekk Dakar sama ay rak ma leen di gëreum parce que ñom tamit dañoo soxna ci man ndaysan suma amé lamb ñom ñoñu kenn ci ñom du nelaw ndaysan ñom ñep dañuy babbe ko ñew fi xébaluñ ma dara deug la na nek mbeuru poalé sé na nek mbeuru raw gad dañuy bayyi seen yité woma ndaysan ku ci melni tonto papis ndéla fati sama sœur han salimata ak ñi nga xamné ñep sama rak lañ ma leen ziyad di leen maga ngi ko wax nak ñima fiy gëreum mam khalissar opérateur économique bu mag bi ci digri koku faaw ñu gëreum ko kenn du mom sétanu ñu kenn du mom sétanu ñu ben yoon kenn du mom ñu koy gëreum bu baax président mam khali waaw mom jambar la
jambar yalla nako yalla fay xolo allah amin allah amin waaw parce que ñun gis nañ limuy def ci ñun Moussa le maire top sonko ku bax waaw koku tammi kenn la ci man depuis may don tout tank di jog ba ni may wax ak yow ni loxo massa dañ ci man ku bax la ma ngoy gëreum diko santé di gëreum sama fans club so mali ma ngi gëreum ñepp di bëgg ñepp so mali ñepp ma ne di magal dal sama projet nak lenn rek la moy ko ne ñu gën ñoo ñaanal gën ñoo jappalé ñu zone nge ko xii borom nge ko xii ñepp ne leen gëna doolel jappalé leen parce que bëgg nañ fami kon nañ ñu jappalé parce que tay ji ni amna lo xamné boko amé sa dëkk du da ngay tok di wax dang koy ñew jappalé tek ko loxo boko tégué loxo mom dina réussir ci limu jëm mais nge ko ben affaire dafa nekk ci ñun ñun lay wax waxuma nge ko kessé ñun ñepp muy ko né mbeul yi ñi am peut-être amna lo xamanteni dessé na leena lèr ñom ñi nga xamni dañuy sétane mbeuri amna lu leen dessé lèr ci mbeuri gis nga suñu ikri bamu daj mbeurum nge ko xé ñoy seul mbeur génn ci Allah bi dem bëré ji dem ba ñew ñi ñi dëkk sa duñu xamné bëré ji né lolu ko ci Serigne Touba Mbacké li waral lool parce que moy li ngeen di def ni rek Touba ku ta daanu génn Touba wa ta daanu ci dëkk bi té pourtant Touba mu ngi génn ci dëkk bi di dem di bëré ci Allah bi di daan ay nit fofu di indi fi té kenn yeen yego leen soomalé bu duggat ci débat bobu parce que Touba ku ta wax deug yalla bëgguma sax di waxat exemple la jël ci mom parce que li ci mom mo le ci man bëgg Touba ku ta limu def campement du suñuy wax waxu chers internet ngexo fi yaakar naan duñu Touba ngexo wa ngexo la ngexo kep am nañ ñu leen metti ci Touba ku ta yaakar naan dotuñu flo di duggat ci débat bobu mom nak moy la bu critique balla gay numéro 2 critiquer nañ ko fi ba mu gaday ba ñep na gaday la modou lo mi ñewon nañ ko sa tay courtoumance bi xala ko doon wa des arènes mu dekk ay critique ba doon wa des arènes tay ku mel ni n'est pas bu Omar Sall la wax sanga Omar Sall tay ji dem na ba ngaron la mar sa ambulance keneen la keneen ainsi de suite mbeug bu fassiyene wu la deg critique ci sa bir dekk mo fo koy deg je be go arène nationale ba boutique yep tek tay bo demé ba bëre ba boutique yep tek ba média Dakar yi jot ci yow kon fo jëm sagam sa média wu dekk nga mënta dekkou li fi am Somali di la jajeufal bu baakha baax comme dañ la néw tangoto mais quand dañuy daal campement lam mo tax ñu daal wala na la critique bobu si lañ ko fekk si lañ koy bay muy footballeur ba kay bëre commerçant baak ñepp tout critique ci nek da ngay jël li baaxa teeku lu bon nga sand ci bari wa mais ñom ñi critique est ce que ñom ñi ngi ñew ci critique bi sétane bien sûr parce que transfert ni sétane rek légui légui avant ñoo commencé émission wax na la ko day ñew équilibre man mi di wax ak yow man rek suma waxe man rek non man rek bu ma waxe te yow ki di ñu critiquer ni ki du sétane baba ba lo dañ ci jox parce que kéré ma fa bawo deug yalla non kéré ko deug yalla mu ñew ci baba ba wa wa mo ngi ay ci ñu organiser ay baba yoy nonu tay ñom ñoy ñew di wax non attends ñom ñoy attends mo ngi ko deug baba di dem nonu kéré mo ngi ci mbax ñaari ma fa di nga xamantene gisunu Somali mo yoon fokk di sétat ay doomu ngexo di delu wat waxat la tay mom placé wu na ngexo placement bo xamantene Touba mo ko defal sa togaay daf ko reuy mbeuru campement ku meune defal sa togaay war nga ko meune def xamne lañ dal gis yow buñ gisu tu ci yow dañ ko wax lamb ikri nga xom bolo duma fa jog tay ji journaliste la am na yow moromo mais dama ko wax mu leer mbeul bu ci bañ critiquer bu takati ngeen ko parce que nak sa bir dekk nga daanu fi mais am na ñeer buñ koy daano mbeul yaag na daanu ci dekk ñu patch ko apple disco bu nga ko bu bir kërëm waye mënu la gëm deux fois ci ben takusan da nek yaakaru dekk bi ko ay mom gaay deux fois bay wax deux fois salu ñu ñu bay daal deux fois suñu kay jël wax deux fois suñu kay jël li nga jëtte ñaan yi yaar yoon ci ben takusan tay ñu daan ko mbeuru yaakaru dekk metti na joxo ko joy te noppé duñu jëre ngeen jëf tous à tous merci beaucoup di leen jajeufal leen jox di dajé ak benen ndanan ak yenen ndanan ndanan nak waxtu dekké daw baaxul gor ci cadeau ba di leen jajeufal baaba merci beaucoup tous et à tous.